tey ndax ñu war a waxtaanee wëppa wu am solo wëppa ndax buñ ko waxee ñun ay wolof lañ waaye ñu bëri ci ñun daanaka dégguñu wolof moo tax baat yu bëri xam naa bu ma ci jaaree damay leeral ba noppi joxe ci bind bu gàtt soog a jàll ndax bu nee wëppa mooy thème wëppa mooy thème loolu jafe-jafe la bu rëy ci réew mi bu yàggul am na waxtaan wu ma teewee benn arabisant buy waxtaan daal ne tey de mawdu bi ñu war a waxtaane mooy al islam wa tamwil nga xam loolu boo ko doon firi ci wolof mooy tamwil mooy financement ak islam maam alaaxa bi dox ci diggante financement ak religion musulmane waaye bi mu tàmbalee waxtaan wi fekk man maa ngi fekk woon jotaay boobu dañoo dox nes tuut rek ñu bëri tàmbalee génn saal bi di génn ba li des ci saal bi daanaka matul ñaar fukki nit malaat na sama xel yow da yaa tooñ sa bopp ndax ñi ngay waxtaanal ñëpp daanaka ñi ne ci saal bi ñëpp dégg nañu wolof li ñu war a waxtaane nga ne au lieu nga ne wëppa yow nga ne mawdu am na ñoo xam ne xamuñ li mawdu la nga war a waxtaane itam waxoo ko ci wolof te ñi ngay waxal wolof leen dégg lu wut ne ci arab nga ko wax ci yeneen làkk nga ko wax kon bu nit ñi génnee yaa tooñ sa bopp ndax ñoom yaa ngi waxtaan di développe mais xamuñ ci lan ngay wax kon dañuy génn jafe-jafe boobu ndax loolu mooy yaras wala ñuy wax complexe daf ñoo dal moo xam ñi jàng ci wetu français bi wala ñi jàng ci wetu arabe wala ñi ne ci daara ji ñun ñëpp dal nañu moo tax bëgg naa cee indi ay leeral moo tax wëppawu tey wi day doon li ñuy wax langue nationale ak développement kon bu ñu koy wax ci wolof mooy làkki réew mi ak yokkute mooy développement bala ma cee jàll kon xam naa tomb yi ci njëkk damay leeral làkk lan mooy làkk ak fam bawoo tomb ba ca topp danaa leeral lan mooy yokkute te ñu koy wax développement ñetteelu tomb bi ma indi roofoo gi am ci diggante aw làkk ak yokkute boobaa ndax ci ngay xamee ne ñun suñ réew mii di Sénégal nga xam ne jamono yi ñi ngi ko classé maanaam ñi ngi ko boole ci ñaar fukki réew yi gën a des ginnaaw ci àdduna bi loolu ndax ñu bëri xamuñ ko surtout étudiants yi jàng ñun ci réew yi gën a des ginnaaw ci lañ bokk waaye xamuñu ko loolu lu ko waral li ko waral yokk gi dëgg ndax dëgg bëri na nit ñuy def ay waxtaan wëpp yu ne ñu koy waxtaan thème yi waaye la ñu war a waxtaan dëgg waxtaane wuñ ko man la ma jàpp ne mooy mën a suqali réew mi fa muy tàmbalee mooy ci làkk bi moo tax kon buñ ñetteelu tomb boobu danañ waxtaan ci roofoo gi am ci diggante làkk ak li ñuy wax yokkute kon buñ laajoon rek daan na lan mooy aw làkk loolu dafa am ay taxaw yu bari yu ci am ci boroom xam-xam yi dafa am ñu ñuy wax malamiñal buñ ko waxee mooy ñi ñuy wax linguistique ci français ñi nga xam ne seen xam-xam day màcc jëm ci wàllu làkk ñooñ buñ leen laajee lu ci ëpp lan mooy aw làkk dañuy xamle ne làkkat jumtukaay la boo xam ne ay nit ñoo xam ne dañoo nekk ci benn barab dañ koy mën a jëfandikoo di ci waxtaan muy jumtukaay ñoom foofu lañ cay yam nga xam ne kon dañ koo simplal ñi nga xam ne ñooy ñi ñuy wooyee Mamor bu ñu ko waxee mooy historien koo xam day gëstu ci wàllu taarix ñooñ dañuy xam ne làkk yemul foofu weesu na jumtukaay waaye làkk mbatit dafa nekk ci biir làkk xayte dafa nekk ci biir làkk dafa làmmoo mboor ni la koy misaale ci gàttal nga mën koo dégg rek mooy mbir moo gis ci kaw suuf lépp lu yàlla sàkk day am ruux day am yuq loo xam ne moo ko téye misaal tey ji micro bi am na am nit koo gis muy dox daa fekk dafa am jëmm am noonu la nga xamee tamit boo jëlee mbatit li ñuy wax mbatit te mooy culture nit culture buñ sañoon ne lan mooy ruuga mooy làkk kon boo jëlee làkk woowu ray ko day mel na rey nga culture boobu te réew moo xam ne culture am dee na réew moom mënut a jëm kanam te mooy ñun li ñu dal nga xam ne suñ làkk yi day moo xam wolof la wala pël wala séeréer dañ koy jël desal ko ginnaaw jël làkk yi nga xam ne moom la ñuy wax làkk doxandéem yi muy langue étranger yi daal koy teg suñ kanam nga xam ne làkk yooyu moom lañ gën a naw daanaka ci la ñuy waxtaanee kuy waxtaan sax ba ci waxtaankat yëpp ci dëkk bi moo xam Sénégal ak fu mu mën a doon képp ku ciy waxtaan te làkkoo arab nit ñi dañuy jàpp ne amul xam-xam waxtaan wi lépp bu dee ko def ci wolof ju set rek làkkoo arab làkkoo français dañ naan amul xam-xam maam étudiants yi wala élèves yi jàng ñooy njëkk a gëm loolu nag yaras la koo xam dañ ko dugal ci seen i bopp yi français bi buy làkk fii ki jàng ki nga xam dañ ko jaar la ci yoonu français yi fii dugalul ay baati nasaraan day jàpp ne waxagul xam-xam arabisant bi itam fii tàmbalewut indi ay baati arabam yu gudd te li muy wax lépp daanaka moo na ko wax ci wolof ñu xam ko ñu jóge fi ndax waxoog ñi ngay waxal ay wolof lañ yow waxoog waa Arabie Saoudite waxoog waa Maroc waxoog waa Égypte ñi ne ci salle bi ñëpp wolof lañ kon waxal ak ñoom wolof ndax ndaje yi am ci àdduna bi yëpp noonu lay demee foo ci dem moo xam Europe bu ñu def seen ndaje yi làkk wan nàmp ñoom ca la ñuy waxtaan buñ noppee ndax kuy firi dem fee ñu firil la ko
waaye ñoom bu ñuy waxtaan ci seen làkk la ñuy waxtaan. président yi ci àdduna bi itam am nañ fulla jooju ba fu ñu mën a dem ci kaw suuf moo xam président Amérique wala président français wala président hollandais ñoom fu ñu dem seen làkk la ñuy làkk. fi mu toll président français dana dégg anglais waaye bu demoon États-Unis tey jii du làkk anglais xalaatu ko làkkam français lay làkk. chinois bi tey bu ñëwoon Sénégal day làkk chinois moo xam yéenay lijjanti seen bopp ba traduit ko ci wolof waaye moom chinois lay làkk moom. waaye ñun suñ jiiti réew yi seetlu leen bu ñu demee tey France français la ñuy làkk bu ñu demee États-Unis di làkk anglais di ko yàq ndax amoon nañ fi njiitu réew moo xam dem na fi Amérique di làkkantu ay anglais di yàq di wax yu kenn xamul ñu koy ree di ko yéji te bu làkkoon aw làkkam loolu du ko ca fekk ndax léegi xarale yi may na loolu mën ngaa làkk saw làkk wolof ba ci tey YouTube bi boo duggee boo bësee traduction ñu firi la ko ci français wala ci chinois wala ci anglais kon loolu jafewul kon loolu yaras la goo xam ne daf ñoo dal moo tax loolu war nañ koo lijjanti kon bu nee làkk ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax mamboor yi muy historiens yi ñoom noonu lañ koy gisee kon dañ naan làkk dafa caafaale maam dafa boolewaale mbatiitu nit ki ak mbooram kon nit ki daanaka boo jëlee làkkam génne ko ci moom deseetu dara te ñun mooy li ñu dese mooy li nga xam ne mooy li ñu dal te mooy li ñuy tagatémbel booy xool ñu ci ëpp tey bi may dugg ci salle bi sax sànq maa ngi koy wax boo xoolee affiche yi ngay gis lu mel ne fee ñi ngi bind fa duma ala darsi maa takraari fii ma qara'tahu bila idbaari xam nga lay arab la mais xoola firi mu njëkk mi ñi ngi bind toi qui veux acquérir le savoir révise à chaque fois à chaque instant ñetteelu firi bi ñu def you who wish to acquire knowledge review every time every moment muy ñetti làkk yoo xam ne du suñu làkk tey jii da ngay mën a waat na ñi dugg ci salle bi ñi mën a dawal mbindum anglais mais dawal mu njëkk rek xam li muy wax ñu néew la bu matee benn ci téeméer ci salle bi bëri na mbindum français mais itam ñi ko mën a dawal xam ko bëriwul nga ñëw ci mu arab mi xëy na ñi jàng téere yi te ñi ci jàng dëgg ñi ko mën a am na ñoo xam ne mën nañ koo dawal waaye ñi ko mën a dawal xam lam firi néewati na te moo ne bu ñu ko bindoon fee ci wolof bu set ñëpp dañ koy daal di xam kon ñun dañoo am jafe-jafe jafe-jafe bu rëy lañu am dañoo am yaras te yëgunu ko moo xam Sénégal gi yëpp ndax laa wax man bi seen moo ko damay toog kilifa yu bëri di ci waxtaan ak ñoom waaye damay gis ne yaras gi dafa yaatu waaw am na nag ñu ci ëppalante am na ñoo am yaras gu ndaw waaye am na ñoo xam ne moom dañ cee taq répp moom waaw nga xam ne yaras gi dafa ëpp la xam nga lii lu kéemaan la te ñun ñëpp ay wolof lañ waaye boo xoolee saal gisoo fi mbindum wolof waaw man bi ma fi ñëwee saal bee maa ngi koy visité salle d'accueil bi di xool waaye mbind yi ma gis ñu bind ko as néew ci wolof gu ñu yàq la te wolof dafa am mbindin làkk wolof dafa am li ñuy wax nos wax moom la ñuy wax naxwu grammaire dafa am li ñuy wax mbindiin moom la ñuy wax orthographe dafa am li ñuy wax jàllarbe moom la ñuy wax conjugaison sarf wala sarf ci arab yooyu yëpp daf ko am dañ ko waroon a gëstu di ko jàng boo defee xam-xam yokk mais ndax yooyu jànguñu ko lu ne dañoo jël làkk jàmbur yi jiital ko moo tax kon ñun développé dañuy daal di jafe lool. bu ma ñëwee ci tome bii sax maa ngi xaabaabal foofu tome bii développement mi wax yokkute bu ma noppee soog a indi roofoo gi am seen diggante buñ nee développement mooy yokkute ndax bala nga koo def mi ngi mel ne ab tabax la rek tabax boo bëggee mu jëm kaw li ngay tabax dëgër fondement bi daa war a dëgër këcc. réew yi jëm kanam yépp ci àdduna bi booy xool fukki réew yi gën a jëm kanam ci àdduna bi doo ci fekk mukk benn réew boo xam ne day jàng ci làkku jàmbur mënta nekk tey jii classement bi bu yàggut ñu def ko ci fukki réew yi nga xam ne ñoo gën a développé ci Afrique bi ma seetantalee fukki réew yooyu fukki réew yépp mooy fukki réew yi nga xam ne ci Afrique dañoo tàmbalee jàng seenu làkk réew yooyu la tàmbale ko ci pays arabe yi arabe lu mel ne Égypte wala Maroc wala Tunisie ginnaaw indépendance yi année 1960 yi nekkutoon ne arabe lañ doon jàng français yi ñu notoon ñoo leen notoon français lañ daan jàng Tunisie français lañ daan jàng Algérie français lañ daan jàng comme Sénégal lañ koy jàng mais ñoom dañoo nelaw tuuti ñu gaaw pëkk-pëkkal leen ñu gaaw yeewu ñoom xam ne lii jëmul kër ñu daal di jël làkk arabe daal koy teg ndax mooy seen làkk tàmbale di ci jàng moo tax réewi arabe yooyu ñoo ñu gën a développé foofu Égypte du suñ morom ci développement Tunisie du suñ morom Maroc du suñ morom réew yi ci toppaat mooy réewu anglophonie réew mel ne Rwanda ay at ci ginnaaw boo delloo ñaar fukki at ci ginnaaw bokkoon na réew moo xam ne boo mosaan gis ku jeex ci télé bi wow kongu rek da nga naan kii ab Rwanda la xam ne réew yi gën a ndóol ci la bokkoon mais jamono ji fukki réew yi gën a développé ci Afrique yi gën a jëm kanam Rwanda ci la bokk léegi waroon nañ poser question lan moo may lool Rwanda li ko may lool mooy dañoo dem ba mu yàgg ñu def ab taxaw seetlu gis ne làkk français wii ñuy jàng jëmewu leen fenn
ñu daal koy teg fële jël seen làkk woowu ñuy wax Kanyawarda am na ñuy wax Kinyawarda am ñuy wax Kanyawarda làkk la boo xam ne boo demee comme ni wolof mel Sénégal noonu la mel Rwanda ñu jël làkk woowu teg ko di ci jàng tàmbale ko nax ci njàng mu suufe mi muy primaire ibtidaay bi di ci jàngale di yéeg ci collège bi di yéeg nga xam ne bala ñoo dugal làkku jàmbur xale bi daa yegg collège wala mu yegg lycée ñu soog koo jàngale beneen làkk mais biñ ko defee ab diggante bu ndaw lañ ko def commencé sonn parce que développement boo koy def waxtu wi ngay développé foog nga sonn bu ko defee ñu bëri da la yërëm waaye boo noppee ñoo xam ne noppi nga biñ ko defee ab diir da nga gis na Rwanda dafa commencé raw réew yu bëri ci Afrique Sénégal gi ci la bokk moom li ko Rwanda rawee kenn mënul xam nu mu toll te Rwanda li ko may loolu mooy dafa tàmbalee jàng ci aw làkkam mooy président boobu ñu am boo jëlaatee réew mu mel ne Éthiopie noonu lañ def seen làkk woowu ñuy wax Swahili moom lañ jël teg ko ci kanam biñ ko tegee ci kanam français ga fa neewoon ñu jëlee ko fa jël anglais def ko deuxième langue